asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk xalaat actu ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaaraat di leen ñaan ni ngeen di woy abonné te ngeen bës cloche notification bi ndax benn vidéo bañ leen raw tey nag ñu indi laa leen yeneen ñett yu am solo yoo xam ne ñett yi nit ku nekk war na kaa jàng ci àddunaam waaye nag bu ko jàngee pare war na kaa am di ko fàttaliku mbokk yi ñett yi mooy yan bu njëkk bi mooy humilité moom la arab di wax at tawaadu beneen bi mooy ban mooy courage moom la arab di wax ashujaatu beneen bi mooy ban mooy sagesse moom la arab yi di wax alxikmatu mbokk yi ñett ngi benn bu nekk na dina leen ci ñëwal résumé leen ko incha allah tëj vidéo bi mbokk yi bu njëkk bi mooy wàcc sa bopp mooy humilité nit ki wut a jàppe boppam ni kum gis rek moo ko gën wut a jàppe boppam ni kum gis rek moo ko ëpp xam-xam wut a jàppe boppam kum gis rek ndax sunu góor gi El Hadj Abdou Aziz Dabakh da daan wax lu am solo ni du alal du mbooloo du judd fa taquuhu li taslamu di ngeen xam ne fa la ansaabu tus la fa tekkiwul bokk yi ñaaree bi mooy ban mooy le courage mooy ak ñàmbaar àdduna dafa metti te yenn saay dina am yu wàcc ci yow wala yenn saay di nga dund ay situation yu jafe yenn situation yooyu ak lu mitti na nga ko nëbbu ba benn nit bañ kaa xam kon loolu mooy courage nga xam ni yooyu ak lu mitti di nga ko mën a affronter ba mbir yooyu jàll mbokk yi ñetteel bi mooy ban mooy sagesse am na yenn nit ñoo xamee ni kenn du wax ci seen kanam ndax buñ la yóbboo rek yaa tooñ sa bopp ndax olof day wax lu am solo nee na ku dee sa marché ba yaa tàggi sa bopp kon am na yenn nit ñoo xamee ni kenn du wax seen kanam kon nit ki dafay jàng sagesse mooy am xikma mooy am xereñteef kon mbokk yi ñett yooyu lañ leen indiloon xam naa tamit ñu leen di ñaan ngeen di woy abonné ci sunu seen bii di xalaat actu ndax benn vidéo bañ leen a raw